jërëjëf dëng ma laaj léegi ci wàllu politique dafa am presque lu mot un an mën nga xool sa même seen chaîne bi laajoon ngeen ma même laaj bi ci bés boobu ma ne leen Paulum Ousmane Sonko nguuram mi ngi ci loxom nekkul ci loxo Macky Sall nekkul ci loxo kenn waaye na moytu manifestation yi moytu ay jegewaalem bi may wax ay jegewaalem nga ma laaj boobu yooyu askan bi laa doon wax parce que boobu amoon naa lu ma leer ne ñu ngi ci kawam nekk bi ci kawam nag ci plusieurs raisons la mystique pour di ko xamb moo ko ay nitam ñuy wax loo xam ne yoon day dal ci seen kaw pour ñoom ñu mun leen a dénk yoon dem defi seen liggéey mam ci lu leer deuxième bi mooy xamoon naa ne mun na nekk président de la république te mun na ko nekk ba tey buñ ko aj ci élection yi rek ci liy ñëw gis nga jeune yi mu àndaloon ñu jege ko ay cadre dañ leen doon xabtal ba ku ciy wax doo waxee xel donte am nañ xam-xam am nañ lépp du ñu waxee sago dafa am système boo xamante ne moo gën a garaaw si àdduna mooy buñ la xabtalee da ngay am fit sa gis-gis bi day mel ne lu rafet mais daf lay ñëw di jëmale la ci lu lay gaañ foofu ñàkk àndandoo yu am doole ci la bokk bu fekkonte ne Ousmane Sonko waa benn waa yeewu dañoo bëggoon mu bañ a am problème problème am ak Aji Sarr la ñuy njëkk régle bés bi ak kàngam yu toll noonu mënoon nañu jël ñeenti avocat jox ko Aji Sarr jàppal ko ay avocat ci premier jour fekk ay waa kër Sonko la ñu avocat yooyu ñooy tax ñu mën a récupérer Aji Sarr dindiloo ko plainte boobu mu jaar ci côté bu fekkonte ne ñoom buggoon nañu Ousmane Sonko nekk président de la république te amuñu benn soxor amuñu benn iñaan dañu doon mën a jël téléphone Ousmane Sonko bi mu commencé am ak Mambay Niang coow ñu jël ko ne ko defal benn tuteur rek Mambay Niang man sama frère nga dootuma la wax mbay product su paree mu teg ci waaye 2024 lépp lu ma sa am product dinaa ko indi teg ko lu nit def product dinaa ko indi teg ko imaginal bu nekkoon tey candidat imaginal encadrement PDS PS buñ fekkonte ne ak kàngam yi ñu doon bëgg nañ ko encadré te soxor amu ci iñaan amu ci tibb tànk amu ci wutal nit ki tur di ko tuddee kankurante yendoog moom ba pare woo ko ci négociation yoo xam ne da nga ko bëgg a gaañ moo taxoon ma ne du amul problème benn ak président Macky Sall problème bi mu am mooy ñi mu dendaloon ba pare ñuy gor tànkam li koy won mooy bis bu mu amee problème la ñuy noppi ci manifestation la ñu noppi ci ay dara dañoo dem tëddi loolu moo tax ma wax ko mën ngeen ko set Bayax TV waxoon naa ko bu yàgg loolu mo nekk bon nag ci côté mystique téye nit nit mun nga ko rey lu ci ci mystique di ko xamb di ko xabtal muy wax di def di dugg ci ay jafe-jafe ba mu dugal boppam fam du ci mën a génn yàlla nañ ci yàlla musal njëriñ bi mooy ndax danga ko nar a denc nga dee ci gannaaw mu ñëw jaale ji la loolu mooy problème ñi mu àndaloon ñoom ñëpp Barthe Khalifa ñoom ñëpp ay ennemi privé lañ ñu ngi ko commencé créer jour bi mu waxee Barthe na sa xel dal duma Karim duma Khalifa duma yow dafa mel ni ku leen jàmpaar ñu commencé nag di dugg di génn loolu dama koy confirmer moo taxoon ma ne ko mun nga nekk président de la république waaye sa problème mi ngi ci sa loxo mun ngeen ko seetaan su nguur mi ngi ci sa loxo yow rek yaa ko mën a jox nit mais dafa am moment yoo xamante ne dafay doy waar defe naa loolu leer na jërëjëf.